أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنزلوا أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Fàttali TV ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel tey jijal ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Muntaxa Mbàkke alxalifatul aam li taifatul muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. ndaka noonu di nuyu Serigne Abdoulahi yàllaay buur xalifab Serigne Mamour Jaara borom saam sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di jël nuyoo bi di ko jàll ci mbooleem xalifa général yi nekk ci Sénégal yépp di ñaan sunu borom sotti ci seen réew mi jàmm tawat ji fi jaar sunu borom jële ko fi. ndaka noonu di jaale mboolem ñi fi génn àdduna di ñaan sunu borom xare leen àjjana. kon mbokk yi xam ngeen ñu ngi woon sunu émission bii ñuy tuddee daxwatul xaq fi sunnati xayral xalqi muy dëgg gu jóge ci gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam. xam ngeen ne ñu ngi nekkoon nag ci ndaw ñi di waxtaan ci jariñante ndax xam ngeen ne waxoon nañ ne leen société bi de bu baaxee ndaw ñi la waaye bu yàqoot ñoom la. amal nañ ci sunu ñetteelu jataay ba tey xam naa ne dañuy dellusiwaat ci Serigne Touba li mu jàngale woon ci ndaw ñi tey nag ñeen dowaat geneen xasida ci xaside Serigne Touba yi ci jataay xaside yi xam naa ne foofu lañ ciy duggee ndax xaside gi Serigne Touba moo ko bind waaye daf ko bindaloon képp koo xam ne yaa ngi jóg di sàkku ci xam-xam ak naqar ak tiis ya nga xam ne da nga dajeeg moom ak la nga xam ne boo ci tegee sa tànk dana la gàllankoor ba xam-xam ba ngay wut doo ko am. xaside gi nag dafa bokk ci xaside yi xaw a yàgg ndax xaside gi ñu koy wax xaside kun kaati man nag bi ko sëriñ bi bindee maam Thierno Ibra Faati la ko joxoon nee nañ maam Thierno moo ko daloo ba am na ñu koy wooye sax xaside gi kilifa daloo na la di ko ci waxat ne ko ci wàllu njàngam ci nim ci war a sàmmonte rawatina ay cëram. xaside gi nag tàmbalee fii bismillahi rahmaani rahim bismillahi ci tudd turu yàlla lay tàmbalee sama xaside gi arrahman yàlla mi nga xam ne mooy boroom xéewal yu matale yi arrahim yàlla mi nga xam ne mooy xéewale ñoo ko topp soob ko ëllëg yowmal xiyaam. arrahman nag gis na ko firee xéewal yu dijj yi arrahim gis na ko firee xéewal yu sew yi waaye arrahman moom ñépp ñoo ci yem moo xam bàyyi ma bi moo xam ki jullit moo xam ki du jullit yàlla daf ko jagleel mbooleem ñëpp ki koy moy ki koy jaamu ñoo ci am ba man nga ne boo xoolee sax ci misaal tey jii kii mooy yàlla sax arrahman jooju moo ci ëppale ci gis-gis ci àdduna boo xoolee man nga ne moo ci ëppale. bismillahi rahmaani rahim nag ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam nettalee ca hadis ba dafa waxoon ne seen mépp mbir moo xam ne yéen a ngi ciy dugg bëgg ca barke ni ngeen ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim lu ko mooy jëf ja mën naa bañ a baax wala itam mën naa manqué barke. mbokk yi sëriñ bi ne kun na nga nekk kaati man di aji nëbb li dur ñeel lor wal bursa akuk wàñs mooy ñàqare ak tiis akuk ñàkk kon tanal di nga am xas dan njub wa taalun akuk yëkkatu al jiile ci segmaas yaa mutaallimu yow aji xam lu jile. mu ne yow mi nga xam ne yaa ngi sàkku xam-xam moo xam-xam nag boo sëriñ bi waxee moom alquran xam-xam alquran a tax muy wax ak diine waaye xam-xam yi ñuy sàkku ci université sax ci la bokk ndax xam bépp xam-xam bu am solo boo xam ne dina jariñ nit rek da ci daal di duggaale ci biir. moo tax muy wax ne yow miy sàkku xam-xam loo mën a gis ci xeetu tiis ak xeeti njàqare ak xeeti naqar nee na nga ko muñ nee na soo ko defee day yàlla dana la jubal yëkkati la ba nga kawe sag maas. kon mi ngi noonu yow mi sàkku xam-xam bàyyil xel na kon xam-xam képp ku koy sàkku moo xam donga daara bi la moo xam ki nekk ci université ba di jàng dafa ànd ak ay jafe-jafe yu méttee métti faaw nag da nga koy muñ ngir sunu borom man laa jox xam-xam ba ngay sàkku. moo tax ne laa tuksil bul baril a sàkkoo njàmbat fa kun na nga nekk mu ta jalli daan di aji góorgóorlu ataata zunna ba da nga njort an naa sa nit ñi an naka ndaka yow mun amaku ni xéewaleel nga. nee na del sant rek fu ñu la fekk nag na ngay sant te bul jàmbat del sant foo ñu la fekk jàpp ne yow kat yow mii ñàkkoo dara
tey jii ku la gis rek day jàpp ne yow daal ñàkkoo dara, képp ku la gis am ci yow yaakaar bëgg a ñëw diis la soxlaam. loolu nag dañ ko jàngat ci sëriñi daara yi nga xam ne sax ñu ci koñ yi di jàngale, nga xam ne da ngay dem seen daara tey doo fekk ñu yor dara, doo fekk ñu yor benn dërëm, nga gis soxna su jóge fële ànd ak doomam dikk na ko man kat sëriñ bi damaa bëgg nga dimbale ma xettali ma kat ndax awma lu ma añee. sëriñ ba du ko am sax, waaye day daal di génn dem lebi ko jox ko. moo tax sëriñ bi ne la toujours na ngay sant te bul jàmbat, waaye buñ la gisee nañ jàpp ne yow kat ñàkkoo dara, waaye la ngay wéyee nag yàlla rek moo ko xam. kon yàlla dafa bëgg doomu aadama di muñ, ndax muñ dafa bokk ci jaamu yàlla gi nga xam ne dina matal doomu aadama bi. moo tax mu ne fal xilmu xam-xam laa yuxtaa di su ko jox liman ñeel ka nga xam ne yaxsa dafa ragal tawan xiif, bal li fi nekk rabbana sunu borom yulhimu dana ko dëy wala dana ko yonkewal abdan ab jaam sabooran bi aji muñkat. mu ne xam-xam kat di su ko jox koo xam ne dafa ragal xiif. xam-xam ki ko yàllay jox mooy ki nga xam ne dafa ñime xiif, ñime njàqare ak tiis, ñime lor yi, kooku la yàllay jël xam-xam ba ëpp njariñ jox ko. waaye ki nga xam ne dafa ragal xiif moom yàlla du ko jox xam-xam. moo tax ma ne daawin na nga saxal ala darsil ulumi ci jàng xam-xam ya mu taalihan ngay aji yër mooy liir. yaa way a timsin ay gore as cam yata jam-jamo dana yunni dana cumti li tawaa ngir ab xiif. nee na yow mi sàkk xam-xam waxtu wu nekk na nga nekk ca téere ya rek di jàng ak a jàngaat la nga paase woon. nee na nga ca konne waxtu wu nekk di konne di ko jàng rek, bul bàyyi mukk, del nafar di yër la nga xamuloon nga koy jéem a xam. waaye nag bu la xiif téye, ki nga xam ne nag bu ko xiif téye fu nekk lay dugal boppam di yunni fu ne mu dugg fa, nee na kooku day du am xam-xam. ndax xam-xam yàlla daf ko laytaale ñi ma xiif, ñi ma lor, ni ma ay njàqare, ni ma ay jafe-jafe. kon nag yow mi nga xam ne xiif da lay sonal, boo xiifee rek day mel ni jinax bu gisub gerte, fu ne nga daw fa dugg ngir fexe loo def sa biir. kooku day xam-xam du ko am, waaye itam mën naa ñàkk solo lool ci xam-xam boobu nga xam ne dana ko sàkk. kon nit ki bu wut xam-xam na bàyyi waaye xel mbir yooyu, te kooka ku ñàkk solo lañ koy tuddee. ndax yoon yàlla sax boo ci sóobee li ñu lay njëkk a jàngal mooy faaw da ngay ñime xiif. moo tax ma ne laa tastaxil bul soxlawoo bi risque ci wërsëg. rabbul wara yàlla mii borom mbindee fi de mu da kaffilun dana la warloo risqal li si wërsëgu ka nga xam ne ta'allamu dana jàng. mu ne yow miy jóg nekk ndongo daara bi wala nga nekk université di jàng, nee na bu la wërsëgu àdduna yitteel, nee na nekkal ci xam-xam bi rek. comme nag sunu kilifa yi ni ñu koy defee léegi ak sunu soxna yi, boo jàngee tuuti nekk ci kër gi ñu ñëw ne la yow daal da ngaa war a dem wuti xaalis ndax yaay taawu kër gi, boo toppee sa njàng mi njàng boo xamee loo jullee rek doy na. déedéet, xanaa xamuleen ne nit ki dana juddu dem jàngi fekk ay baayam di liggéey mu dem jàngi bu ñëw yàlla ubbil ko buntu boo xam ne ñam fi bawoon ñuy liggéey sax ndaw loolu day mujj dikkaat di leen dimbale. kon sàkku xam-xam am na solo lool, ndax yàlla moo ne ki nga xam ne mi ngi sàkku xam-xam wërsëgam moom bu mu ko yitteel. man yàlla maa warloo wërsëg bi nga xamante ne dana jóg jëm ci moom, man yàlla man maa ko warloo. donte yàlla nag moo warloo wërsëgi doomu aadama yépp nag ma leeral foofu tuuti. wa ma min daabatin fil ardi ila ala allahi risqa, wërsëgu jaam yépp yàlla moo ko yor. waaye nag kii sàkku xam-xam da ciy raw. kon kii sàkku xam-xam na bàyyi xel ne wërsëgam moom yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko dencal. moo tax ma ne wax sa na nga ragal al ilahu buur ba muaafisan nga ji sàmmonte li diini ñeel diinam ji is ngir laa yanaalu du am alhilma xam-xam kan mu ne azim aji mooy mu jiboon ab kàccoor mooy aji tooñ. mu ne na nga sàmmonteeg diine yàlla ji, lépp lu la yàlla digal na nga ko def, waaye lépp lu la yàlla tere bul ci jaar. waaye nag na nga xam ne xam-xam moom yàlla du ko jox mukk ab mooykat wala ab kàccoor, yàlla du ko jox xam-xam mukk. ndax xam-xam mbokk yi leer la, te mooy yàlla lëndëm la. kon yow mi nga xam ne yaa ngi mooy yàlla bëgg xam-xam na la leer na nag doo am xam-xam. ndax xam ngeen alxuraan bu ñu delloo tey jii xam-xam ñi nga xam ne ñooy dëgg-dëggi jaami suñu borom mooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla. ndax inna lazi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin wala afnal funun. ki nga xam ne day jóg di sàkku ci xam-xam sax tey te ragalul yàlla, kooku moom kenn mënu koo tuddee boroom xam-xam. mën naa am xam-xam nag, waaye xam-xam bi du ko wommat jëme ko fenn lu du ci alkande. kan mooy boroom xam-xam kon? innama yaxsallahu min ibadi al ulama, ñi nga xam ne dañoo ragal dëgg yàlla
ñooñu ñooy boroom xam-xam yi. kon suñu borom ñooñu la jël boole leen ci nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi ba nga xam ne sax tey sunu mag ñu baax ñi daanañ def sax ni nga xam ne xam-xam noonu la nekk leer te mooy yàlla nekk lëndëm bu ñu musaan di jàng menn masala tey ba yàlla dogal masala moomu ñuy jàng ñu dem ba masala mi lënt leen lool saa yuñ jàngee jàngaat du mokk naka la ñuy def dañuy dugg dem jàpp ba sell julli ñaari rakka tuubal seen borom bu ñu ñëwaatee bu ñu jàngee masala mi mu dugg loolu mooy jàng leen xam-xam leer la te leer mënut a dajeeg lëndëm ndax leer day dem bàyyi fa lëndëm kon ñu bàyyi xel loolu bu baax moo tax mu ne naa in na nga moytandiku alkawaaki ba jigéen jëdi borom yëkkati kuy ween wal xawaan ya ak jongama ya waxtasil ta nga beru inta doom ndem jege nga leen min haa ci ñoom laa tas la moo doo mucc mi ran ci alkande mu ne nag yow mi sàkku xam-xam gàllankoor a ngi nii de mooy lan nee na nga moytandiku jigéen ñi ndax jigéen ñi moom boo jaxasoog ñoom xam-xam ba nga yoroon na ko si néew day daal di dem te mën nga cee perte adduna mën nga cee perte itam alaxira waaye na nga moytandiku jeeg ji mooy nan ñi nga xamante ni ji dañoo jóg toll seen diggu njàng rafet lool taaru lool nee na itam ñooñu itam na nga leen moytandiku ndax ñooñu na nga bàyyi xel ne bis boo leen jegee xam-xam bi nga doon sàkku mën nga koo ñàkk te itam waxuma la ñàkk ko waaye mën nga cee perte adduna mën nga cee perte alaxira kon yow mi nga xam ne yaa ngi sàkku xam-xam ki la sëriñ bi moytuloo mooy jigéen gàllankoor bi gën a mag mooy jigéen sëriñ bi bu daan tomb ay tombam ba agsi ci jigéen da ciy taxaw dana ci taxaw insisté ci ñetti yoon na ngeen moytandiku jigéen na ngeen moytandiku lii di ak mooy yàlla mooy soxna yi nga xamante ni ji léewuñu na ngeen ko moytandiku parce que jigéen daf lay gàllankoor li gën a mën a gàllankoor nit jigéen ci la bokk te soo jaxasoog moom xam-xam ba nga doon sàkk da nga koy ñàkk léegi perte ji adduna mën nga cee perte adduna ak alaxira bu yërmande yàlla dikkul kon mbokk yi na ngeen bàyyi xel loolu moo tax ma ne laa tastaxil bul jënde duniyaa ci àdduna bi uxraa ci alaxira yaa fataa yow cam si man baa képp ku jaay nóoran leer bi du jaay di ko jënd ak lëndëm fasa yan damoo xalsat naa réccu nee na nag sa àdduna ji nga xamante ne ji ci nga nekk yàlla dimbale la nga nekk ci war ci am yóbbal boo xam ne da ngaa war a wuti yàlla sunu borom subhanahu wa taala nee na nag bu daray àdduna tax sa àdduna ji nga jaay ko mukk di ko jënde sa alaxira ndax alaxira barab la boo xam ne bu ngeen fa xasee ba dugg mbokk yi barab la boo xam ne boo fa xasee dugg rek jeex na doo fa génn da nga fay sax te àdduna jaaruwaay la boo xam ne dañuy wax ne sax amul lenn loo xam ne war naa jar ci àdduna nga nekk fi di ko dajale di bëgg pañetum àdduna ba xëy wuy ji sunu borom subhanahu wa taala li nga fi war a nekk mooy loo lekk loo naan loo dimbalee say bokk loo defaree sa jëm waaye lu dul lool rek na nga jël sa jubluwaay yépp nga jëmale ko sunu borom subhanahu wa taala ndax xam ne loolu moo la jëriñ moo tax ma ne bul jaay sa àdduna mukk di ko jëndee sa àllaaxira nee na loolu day boo ko defee da nga ko rëccu gu wexxat mbokk yi kon ñu bàyyi xel loolu mooy sunu ñeenteelu jotaay ci sunu émission bii ñuy tuddee da'watul haqq fi sunnati xayral xalqi xasida gi du xasida gu am solo sëriñ bi bindaloon ko ñi nga xam ne ñooy jóg di sàkku xam-xam rawatina ndaw ñi nag waaye ñépp nag ci lañ dugg ka nekk université baak yépp fii day jàng dafa mel ni téere bi ñi nekk cité di jàng sax dégluwuñu téere bi ndax tey jii léeg-léeg nga dégg ñu am lu ñu leen war a jox seeni droit yi ñu leen war a fay ñu dem xeex yàq alali jàmbur toj alalu peuple bi dikk donte seeni droit la sax dañ leen ko war a fay waaye daa mel ni bu ñu déggee xasida gi ni sëriñ bi waxee dafa mel ni kon muñ googu dafa des ci ñoom waaw ndax bu ñu déggalee war nañoo mën a muñ lépp lu ñu leen def lu naqari wala lu tiis war nañ koo mën a muñ moo tax téere bi yóbbal la ci képp koo xam ne yaa ngi soobu di jàng xam-xam rawatina nag boo amee xam-xam bi ni nga koy téyee lii day wane ne tey nit dana sàkku xam-xam ba am ko fekk na moo tax étape par étape ci sàkku xam-xam day baax ndax nit ki boo amee yoon wi nga jaar rek am loo wiise bëgg faa dem rek boo jàngee tuuti xam-xam doog a sóobu ci yoonu xam-xam rek boo demee ba ci biir gàllankoor boo mën a am rek di nga xam ne am na mag mu baax mu fi jaaroon bind ko kon mbokk yi yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp seen mbokkum daara Sidil Muxtaar bu leen di fàtte di abonné ci page YouTube bii di Fàttali TV sunu diine dee leen abonné tey aimé tey partagé te xam ne lii sunu yitte mooy diine mooy sunu yitte waaye lépp loo xam ne diine am na ci cër incha allah rabbi danañ ko indi teg ko ci taabal ji fas yéene ko waxtaane wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.